ndaama xanaa doo xool lu ne fang kenn du ko jiir te tungu ne du teew ñi nataal. en tout cas daal yéen fi mu jël sëy si lan te doon naa ko te nag attention ay jëliwaat rek ngeen yeggal. yee waay doom ndaw Samba yow nag tey ma wax la luy tàkk te du fay ci la na ci denc taw a bax ay tëli nga sa lañ fi def ubbil ma say nopp te bankal ma say baaraam neel benn li nga yàgg wër ay ati at indi fi samay ñetti morom ku ñëw perte maa la ko indil bëccëgu ndara kàmbale 6 janvier 2022 neel ñaar ma demal la ba jëm ñaajo tabaxal la fa ñaari kër yu ne muut beral la fii say jigéen beral la fii say góor seeni xol di mun naan daal nee ma ñett damay wax di la daaw ma demal la ba teg ñu pool tabaxal la fa kër gu ne muut say xale seeni xol yépp féex nee ma juróom moom loolu la sama xaalis la déggoo ma de yàlla bay sa toor waaye ci sama loxo bii la ko jaarale ma tàllalal la yoon woo xamante ne ni nag dangay fundang ba caaka njaay te kenn du la téye waaye ngay fundang ba Thierno Ndiaye sama yow da nga baax wuyaay yooyu nee ma ba ca topp ma beral la nag sa nukkus manakan boo xamante ni boo fay jaar yow kenn nee ma beneen ma indi la loo xamante ne nii nag seen soxor ak seen iñaan boo leen ko dëbbutoon ba tey réew mi wàcc na ndax yéen a jël suñuy ressources jëmbal ko national si moo taxit ñu toog di la jaxe waaye fu mu toll nii désormais amaana fiw désormais laa la jeex na di gàlla waay man laa laa ñu mbége xàmme woo mbay kanaan di roo sa wat sëp réew mee ñu toj di ma ne gaa yaa ngi taal ndax dëgg na ngi taal waxu maa na ngi taal léegi nga na ngi taal moo fa laa la tey ma toj woy ma ne ma wax a ngi taal ku na ngi taal Kër Masar a ngi taal mbaa ngeen waa doo nga taalagu te daal dinañ benn osaan nag benn osaan bi doo nga ca des lii lépp fa laa ko jëlee boo yéex a tuuti nag mu jeex def yi ngi nii laay lii lépp osaan bi la jëlee waaye ca bànne ay neew lii la la way sama nag ay waay wow lii la la kornu ba Allah kornu boo fa ngi yow gis nga meew lii nag sala la daa mel ne waaye moom la daal lu mu defoon ci doon daal waaw ndekki bi baax na yii macha allah kay waaw yee waaye yow waaw gisuma si si soxla waaye si si soxla ne merci la ko xa toog na tamante gi daal laa mujjee teg ko waa ni jaay mbége yéen li ngeen di taal nii pour lan li ngeen di taal pour lan ma ne gannaaw réew mi nag mu ñoo jox suñu baat ñu utal suñu bopp baat dama ne dañuy manifesté wu ci ñi baati ne ay ni jaay mbége de delloo leen seen xel ci yàlla man ni may wax ak yow yàlla du ñu xool ci jaww ji di ko gis ni jaay mbége de gis nga lii ngeen di def xale yu ndaw yi ñoo ko waroon di def ngeen tere leen heure bi waroon na leen a fekk ca jàkka ja mbaa ngeen yore seen kurus di jaamu yàlla mais ngeen di topp ay xale ñuy taal fii di dëbbu fee di rimbax fee max nga naan rimbax a ngi taal ak rimbax ba bax di mel ni feccikatu saareen ni jaay may sa gis nga lii ngeen di lakk nii lépp ci seen bopp yi lay tees dëkk bii ngeen di taal ak Auchan jàmbur yi ngeen di lakk buñ ko fekk yokku ci seen courant yokku nañ ko ci dund gi mbaa ñu yokku ci li ngeen di lekk te nag bus yi ngeen di taal da ngeen a réere mbir waaye xaj bépp nguur gi moomuñu ko ni jaay mbégere te nag naa la xamal ñaar xale yii di ci dee seeni njaboot lañ yéen a leen jur xare badar kenn waxatu ko te nag man li ma gën a métti ci seen manifestation yi mooy sàcc yeeg agresseurs yi yàqamtuwuñ lu dul ne manifestation am na rek ñu jël ñii di dajji bitigu jàmbur yi ñii di sàcc xaalis jàmbur yi te ñëpp nag amuñu carte d'identité mënuñoo sax a voté te nag naa la xamal ñaar gis nga soo leen yaakaaree ne lii da ngeen koy taal lakk Auchan yi génn ci noonu yéen a ngi nax seen bopp parce que Auchan yi am na ay caméra kese yoon bi ngeen di jaar la ko noonu te man mbaay nag ceet ma ci bis bi ñu leen jàppee indiwuma añ indiwuma reer indiwuma ndékki yow nag yow laay waxal ci say yaay laa jëm man tëjuma kenn parce que xale bu ndaw laa fene ba yàqu gis nga boo xoolee bañ jàppale ci kaso bi ku ma fondeloo ku ne di nga aroloo sa famille dama lay ñaan baat bala ngaa dee dem uti beneen jëkkër
Masya Allah. Takbir. Allahu Akbar. Takbir. Allahu Akbar. Takbir. Allahu Akbar. Anna banyak jannah jannah. Allahu Akbar. Takbir. Allahu Akbar. Kita ni ke kontan. Masya Allah. Masya Allah. Kita ni ke kontan.
ñii suñu leen bàyyee ñu dem day yomb ay paa yu ñàkk fayda leen dama bëgg ñu tegal leen fii way yu tollool ñoom ñu rumbax comme niñ koy defee. TikTok ba fecc day neex. waxtaan dama koy dugal léegi léegi. ah aca. bu yaay ñii mënuñu fekk ci suus dañ leen tegal way ancien way yu tollool ñoom wala ñu tegal leen Salam Diallo bu bees.